والآل والصحب الكرام أوصل سلاميك وجدني بالمرام يا من له خلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الدمير يا من له الخلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الدمير رب العالمين يانغا نغني تسبيتل باكولان باكور يانغا نغني تسبيتل باكولان باكور كويت ويا كما واي عبدرم غيبن باتي بور سيرن موسى فاليلو كويت ويا كما واي عبدرم غيبن باتي بور alaaji Fall Mbacké alaaji Fall Mbacké may na ma ci ay yéreem maa ngi sol bala ma ca ngay doon loo na ab sabadoor moom la maam Cerno Ibra Faati daan barkeeloo ngir ka xam sol na mbubbum Basiir alaaji Fall Mbacké moo ma yar bul ma roy ku ma roy xam ne roy dul fi biir man di leer wuute naa man di naan gaynde njaay wuute na bukki njuur alaaji Fall Mbacké li ngeenil ay wookaa du ko lay yàlla noppi na bi teeki biir bay Cheikh Moutala la gërëm bay Cheikh Moutala bay Maymunatun de suka joor alaaji Fall Mbacké mooy fal di folli te ku ko neex mu fala ngay fale alaaji Fallu Mbacké mooy fal di folli te ku ko neex mu fala ngay fale ki mooy saahibul kumala alaaji Fallu Mbacké mooy fal di folli te ku ko neex mu fala ngay fale ki mooy saahibul kumala moom raw na mbooleem i fiyaaram ci wàllu gune soo daanu bi daanu fuuri naari laajte na la alaaji Fallu Mbacké laajte na la alaaji Fallu Mbacké fuuri naari laajte na la alaaji Fallu Mbacké fuuri naari laajte na la alaaji Fallu Mbacké maamam sirif la sirifun bur sirifun sirifun bur sirifun sirifun bur sirifun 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 tuwa jublu la alaaji Fallu Mbacké du ko di saatir te siyaakaar du ko laaj ku laaj may la nga géejël Sëriñ Fallu Mbacké xam nañu la ana Muhammadu naan Muxtaaru maa la ko way amanal Muxtaar maa la ko way ana Muhammadu naan Muxtaaru maa la ko way yow Seex naal Fallu yaa moom yi fi may ma ci la lawlaa ko Seex Fallu Mbacké xiiwali wal kon bu dool waleete ngeen way Seexuna Fallu fadlun hasimun sirifun farisun fatilun Mbacké mu soobe la ki ma njitt mooy wasila lor dem na xiiwali baawaan dootu jeex abadan ku sopp Seex Fallu Mbacké xéewal war la ku sopp Seex Fallu Mbacké xéewal war la radula day la mën a daa Seex Fallu fi abadina xëri la mën a daa tànne fi xam nañu la wax bu rambur nga gaaw ko def li ay ki ñu bëgg wax diwaan ya seen mbooloo ma xam nañu la bi seen wilaayati yaa yor Fallu maam nga bu wér sirif yaa jiite mboolem ku na wàllu la gaal gaa ngi nii teer ku na patarde yaa xala yëg gaal gaa ngi nii teer ku na patarde yaa xala yëg ku nekk ba tarde yaa xale yëg ku nu gam sëriñ bi Cheikh Fall Mbacké àggala la àddina ndax day bëgg a jeex am ngaa ñu baax ñeey bëgg a jeex am mbëru ndaw yaay bëgg a seex moo gaañ xam na ka pexe ku woote woon ak tarbiya ku woote woon ak tarbiya ak xamoon ak tarbiya moo bu demee ba surga ya ku leen di wax na ka pexe jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Seex Ibra Faal jaaraama Seex Ibra Faal jaaraama
jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall Ahmadou Fall Seer Njaay biram ji bi ma cangaay kur jëgg baay Lalla Fall maami Cheikh Modou Fall Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall am ngay dërëm Fall am ngay ngërëm fop sey dërëm Fall jëndee ngërëm loo ma sa am tabal këram maami Cheikh Modou Fall Fall ay junne daan nga daa joxe Cheikh Ibra Fall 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 Ahmadou Fall Seer Njaay biram di bi ma cangaay kor jëg baay Lalla Fall maami Cheikh Modou Fall Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall lañu ko may ba julli wàcc waa këram ba du ca del waaju ko weddi laa yërëm képp ku naan la bay Fall la bondu julli ne ko kasab ta moom ak julleem poussière la sax buy jolli Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall jaraw lak Cheikh Ibra Fall jaraw lak Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall jaraw lak Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall lampu ngëneel bi Bamba taal lampu ngëneel bi lampu ngëneel bi lampu ngëneel bi Bamba taal lampu ngëneel bi Bamba taal leer nga réew mi yaa xamal Fall yàlla nga doole bërëx Amadou Fall Seer Njaay biran gi bi cangaay kor jëkk baay Lalla Fall maami Cheikh Modou Fall Fall maami Cheikh Ndigal Fall maami Cheikh Ndigal Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall am ngay dërëm Fall am ngay ngërëm fab say dërëm Fall dina ngërëm loo mu saam tabal këram maami Cheikh Modou Fall Fall ay junni daal nga daa joxe Cheikh Ibra Fall Alaaji Fall Mbakke xam na la maam Cheikh Ibra Fall Alaaji Fall Mbakke xam na la juma jaw saar na la lamp ngi nii tiim na ko ne sooroor ba nu naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall ngi nii sooroor ba nu naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall ngi nii sooroor bi noonu naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall ngi nii jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall Ahmadou Fall Seer Njaay biram di bi ma cangaay kor jëg baay Lalla Fall maam Cheikh Modou Fall Fall Cheikh Muntaxa ni nga mel la Cheikh Basiru meloon kon gàcce nga la ma yokkaan nga lii fi ne woon Cheikh Muntaxa sa baay yu baax yi fi ne woon xam saw doxin dan la na woon te lee taxoon ñu wóolu woon la boobee ba tey danga caa jugul Cheikh Muntaxa Cheikh Saali wala tànnulu Cheikh Murtala la jiitalu Mbakke mosu xalaata noppalu Mbakke danga fonk ndigal sa baay yu baax yee bañ demee nit ñi xam ne yaa ñeme ñëpp gëlëm bam leen demee yaa jug taxaw ne toog warul Cheikh Muntaxa ne gee Sëriñ Baara sa mag nan ko sëriñ bi yow la teg ci sun kanam yóbboo nga jug jiitu ñu topp lay jëfal toppe ko noon war maal ko lool akuk nga geel akuk ragal di boole sëg ju ragalal di yóbbu tey déglu ndigal Cheikh Muntaxa Basiro Cheikh Muntaxa Basiro Cheikh Muntaxa Basiro say addiya fi jommaloon murid yi ngir jëfin wa woon lu jëkk lii mii nun ko woon Mbakke sa fi du tuuti wala addiya sa waajur wa dundoon Cheikh Muntaxa Basiro bas ma ka faadi ma demam Cheikh Muntaxa Basiru ni nga mel Cheikh Muntaxa Basiru ni nga mel sagal nga sa maam yi baax fi woon sagal sa baay yi baax fi woon sagal nga sa maam yi baax fi woon sagal sa baay yi baax fi woon ni nga mel jëmb la siraatul mustaqim nga tagu
wa man murid topp ndigal joxe ndigal wone ndigal yàlla na saw fan yu wéy di wéy Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké tey jii Serigne Bamba sa maam moo jug taxaw def la imaam Cheikh Mountakha Bassirou tey jii Serigne Bamba sa maam moo jug taxaw def la imaam te doo ci gan miin nga imaam nee naa sa jiitu gi raxul Serigne Mountakha Bassirou ñaan naa sa waxtu wi di gee nga yàgg fii di kii di kee bur yàlla def ak wér ca kee borom bi dolli laa sagal Cheikh Mountakha Bassirou jullil sa waxtu nag te ñaan booy jàng saar nga njëkke laan booy taaya yit nga yàgg ñaan jiitu ñu topp lay jëfal buur leen te waxta daw a daw ndax gaar nga tëdd na léegi mu daw daaru mi nan la gaar ba ne safoor baa nga fa la ne iblis sa fii na kulil janna min daaratil minan yaa salmina Cheikh Moustapha Bassirou nga fa taxaw dina nekk fekk mu di ñëwoon du fa jóg man fa loo kasa maa la ko way yàlla nag ma dolli may ak xéewal ba ma mën a way taxawlu naa yàlla na Serigne Touba naa defar si mbir baati nan aw baa naa wax ba laaw biim li Moussa ànd ak Serigne Touba te taggoog Moussa mu nga kasa maa la ko way من كسب مال خوي لا اله الا الله من كسب مال خوي كلمة سيدي مال خوي من كسب مال خوي ها من كسب مال خوي جرنكو Cheikh Moustapha Bassirou nga fa ne mooy defal dëggal murid ya fa ne man kasa maa la ko way mooy defal dëggal murid ya fa ne Bassirou nga fa ne man Fallu kasa maa la ko way dëggal murid ya fa ne man Fallu kasa maa la ko way yàlla nag ma dolli may xéewal ba ma mën a way yàlla nag ma dolli may xéewal ba ma mën a way Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké akasa sa waajalaay jooy Serigne Saliou Mbacké jooy naa ko jooy xol yu foor man ñàkk naa wursu foor jant la moom moo tax mu muur leerug biddiw yow xamal Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké bu yëglu woon duñu fi des wallaayi kon ñu dem mu des Serigne Saliou Mbacké ndax nañu moom kat ba ni fees ñu des fi noonu ku ñuy defal Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou daa mel ni maa ngi lay janeer ngay saafu woon teen gën ginaar ak xaadimam bu dey ba waar ca aljanna firdawsi ba ñu ngi la jotal seeni ngërëm te di la wax yaari ndam Serigne Saliou Mbacké li nga liggéey rek doy na ndam l'islam ji jël nga raayo ba Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké demuk Serigne Saliou guddi ga nag la door a siiw xibaar ba tas ci mépp réew ma mel ni dof bu ma ta yeewu maag bépp donga bu mu fi ba ñun ñëpp mujj mel ni liir boo xam ne ak dundam ci weer la tollu nday ja xëy ko reer mu yuuxu rek tawa ba Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké daa mel ni maa ngi lay janeer Serigne Saliou daa mel ni maa ngi lay janeer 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 Serigne Saliou Mbacké sagal na baayam bismillah sagal na yaayam sagal na ñëppam dem ñëw na dem na Serigne Saliou Mbacké sagal na baayam sagal na ñëppam sagal na yaayam sagal na baayam sagal na yaayam dem ñëw na dem na Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Saliou Serigne Saliou Mbacké nem def jumaa ji te musula laaji corniche mu baaja te lii ñëw na duy géntu duy nax te ñemee su ko wax maa dégg ñuy wax Cheikh Saliou Mbacké dem na taxawlu na yal na Serigne Touba naa defar suñuy biir baati naan aw baa naa wax ba laaw mi li Moussa ànd ak Serigne Touba tagoog Moussa wax ba laaw mi li Moussa ànd ak Serigne Touba tagoog Moussa
jërëjëf sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Abdou Salam moom sëñ Massamba ne jox na la ñaar